asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabbaan mbokk yi yàlla na yàlla nangu ñaan yépp te yàlla nu ko yàlla boole. mbokk mi laaj nee na ku doon julli ci ginnaaw imaam nee na imaam ci rakka bu njëkk wala rakkab ñetteel mu toog mu toog yow ma moom nga taxaw sabbal ko nanguwut a ñëw nooy def. li ñu sant ma moom foofu mooy mu def li mu war a def moom mooy day taxaw ba imaan fekkaat ko fa mu ànd ak moom julli gi bu jullee ñetti rakka jàpp ne matal na sëlmal bu sëlmalee moom mu mottali benn rakka bi ko dese julleem baax julli ilimaan yàqu su ko defarul waaye bu fekk ko leeree ne fi mu toog waru fee toog moom moom day def la mu war a def fekkee rakka bu njëkk la day taxaw sàbbal ko bu sàbbalee ñëwut nag mu nekk ko foofa bu fa négee nag mu wéy ci julleem day mel ne kon daa jàpp ne boobu ñaari rakka la kon ñaare bu jullee ñetti rakka bu àggee ci ñetteel ba moom day toogaat di taaye ba wéy na taxaw bu ñu am sëlmalee mu mottali benn rakka bi ko desee ndax imaam kon ñetti rakka la julli mu julli mottali ko ba noppi nag sujjóot xabla salaam ndax julli gi mu julli amul ñaari taaya yi ci digg bi amu ko ndax bi ilimaan toog jàppe ndaaw dafay moom daa taxawoon kon loolu da koy sujjootal xabla salaam wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku am ñaareel ñaata fan la ko sharia may mu gànnalee ko soxna si door a tàmbali ay aylaw. bu fekkee ab jànq la ay bis la juróom-ñaari fan. bu fekkee ab jeeg la ñetti fan loolu la sharia maye loolu nag terewut ñoom jigéen ñi mën nañoo mayante ci seen biir baaxoon nañ fi kim fi fekk may ko ay fan lu ko neex may ko loola sañ na koo jël ndax jigéen jee su ko teggee mu teggi ko waaye bu ñemee ci li sharia tënk rek moom ab jànq ay bis ab jeeg ñetti fan wallahu taala alam. mbokk mi laaj ñi ñuy lim ci waa laxaraaf ñu ñooy dëkk laxaraaf wala liggéey te di ci lim wal kaafiru al mawludu qad halaka fi sigarihi muy laaj lu ci jublu loolu mooy doomi yéefar yi nga xam ne baalixuñ faatu te baalixuñ tuubuñ it xëy na foofu li mat a leeral rek mooy laxaraaf doon barab bu ñu dëkk gu sax yomal xëyaam moom bu lépp jeexee àjjana soo rek fa am ñaari kër fa am daa am nag diggante boo xam ne la am ñu dëkk ñu nekk laaraf googu mooy ñoo xam ne ab tabaxal ab miir la bu nekk diggante àjjana ak sawara boo fa nekkee boo xoolee nii di seen waa sawara boo xoolee nii di seen waa aljanna ñooñu la wax ne dafa am ñu fay nekk ci jaam yàlla yi ab diir waaye nag bu diir booba jeexee nag dañ leen fay génn yóbbu leen aljanna wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na genn njaboot nee na ñu teg ku ne joxe dara ñu jënd ci am xar jox ko kenn ci ñoom mu yéene waale leen te muy laaj luy atteg loolu bokk njëg la ci biir bokk njëg lay te tabaski dañ cee tere bokk njëg sañis naa nag bokk tiyaaba ja sañ nga jënd sam xar yéene ji sa bopp ak ñi nga jaboote ndax yaa ñoom ñeen dëkk nga di leen dundal ne ci sa biir ñooñu moom bu leen tabaski waroon sax yow bu sart yi daje boo leen yéenewaalee ñoom tuyaaba yi tabaski wàcc leen ko waaye du caagee ne ay nit dañuy cotiser ku ne joxe dara ñu bokk jënd am xar baadu dagan wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñu àndoon ak ilimaan def luy tax mu war a sujjóot ba'da salaam waaye moom mu juum nar a sujjóot xabla salaam ñu sàbbaal ko mu bàyyi bu ñu sëlmalee nag nee na ñu toppante ginnaawam fàttali wuñ ko ngir mu sujjóot ba'da salaam waaye ñoom dañoo daal di kenn ku ne rek sujjóotal boppam muy laaj ndax noonu la war a demee wërtu demee noonu nag waaye ñoom nañ ko sàbbaale woon bu mu sëlmalee te sujjóotu ko dañ ko waroon fàttali ndax julli gi mat na moom kon li jaadu woon mooy ñu fàttaliku ko bu sujjóotee ñu ànd nag moom sujjóot ndax ci julli gi la bokk waaye loolu ñu def nag du tax julli gi yàqu moom ndax julli gi mat na ba noppi ndax ku ko fàtte woon ba dem feneen nit saa yoo ko fàttalikoo dañ lay wax rek nga sujjóot ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj
nee na ndax al wirdul maxuus dafa bokk ci ay chartam woor ñetti fan ci weer wu nekk. waaw ci charti kamaal yi la bokk. wirdu bi dafa am ñaari xeeti chart. dafa am shuruutu sixa mooy chart yoo xam ne mooy tax wirdu yu wér ak shuruutu kamal mooy chart yoo xam ne boo ko defutit du tee wirdu baax na waaye nag li tax mu mat dëgg mooy nga jëfandikoo chart boobu. woor ñetti fan ci weer wu nekk nag ci shuruutu kamal yi la bokk. chart yi tax jëf ji gën a mat ci la bokk waaye boo ko defutit du baax bu ko tënk yi nga xam ne moom boo ko defutoon du baax. wallahu taala alam. mbokk mi laaj koo xam ne dafa jëloon alali jàmbur nee na dem di ci liggéey ba am ci bénéfice ndax bu koy delloo lépp lay delloo wala mu jëloon rek ndax bu fekkee dafa jël alali jàmbur ci dul coobareem da ko siif bu ci liggéeyee ba am bénéfice moom bénéfice moom aji siif yi ginnaaw bu delloo ndey ja fii ak delloowu ndey ja mu sañ te lekk bénéfice bi bu delloo ndey ja nag la mu jëla mu delloo ko borom moomu bénéfice waaye nag am na bàkkaar ci jël gi mu jël alal jàmbur ci lu ndigalam moo tax sax am na ci borom xam-xam yoo xam ne loolu bénéfice boobu liñ gën a taamu mooy mu saraxe ko ndax loola faral ko bàkkaar xëy na yi nga xam ne moom la am ci jël gi mu jël alal jàmbur ci lu coobareem waaye daal moom bénéfice am bu delloo capital ba mu jëloon ci lu dul ndigal wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa mos a gis ñu sàppe ba noppi nee na imaam ñëw di naafila di dawal julli ñeenti rakkaat door a taxawal muy laaj ba xam loolu ilimaan rek lañ ko may walla. waaw xam nga dañoo bëgg jàkk moom ku fa dugg nga naafila tahiyatul masjid dañ ko bëgg jàkk ji bu fekkee waxtu naafila dagan la te nit ki bëgg a toog ci jàkk ji ginnaaw njëkk waxtu farata it bu dee tisbaar la masala wala takkusaan dañoo bëgg bala ngaa julli nga naafila kon dafa mel ne ñee taxaw bëgg a taxawal sàppe te imam ñëwugut loolu moo mata lijjanti mel ne ilimaan moo war a joxe ndigal ne nañ taxawal julli mbaa boog ñu wax waxtu sàngam bu jotee nañ taxawal waxtu woowu bu jotee te bañ taxaw nag ba taxawal nag kon ka wuutu ilimaan bu xasee dem ci kanam it kooku mooy jiite waaye bu fekkee nag ñoom ñoo jóg taxaw di xaar ilimaan bu ñëwee bokk na ci sunna muñ ko sant moom mu naafila ñu door a julli wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne buy julli mbaa mooy tudd yàlla day jëfandikoo gëtt waaye nee na daa am ku muy nekkal nag koo xam ne gëtt googu da koy lor muy laaj ba xam ne muy def. waaw jëfandikoo gëtt googu dañ ko sopp lor mbokkum julli nag dafa xaraam kon dafa mel ne lee farata la lii di luñ sopp kon bu boobaa bañ a jëfandikoo gëtt gi ngir bañ a lor mbokkum julli tam ndax ñàkk a jëfandikoo gëttu te jaamu yàlla gi baax dañ ko jox sopp rek. waaye ginnaaw bu ko defee lor keneen te bu ko defut jëf ji dana baax mu mucc ci lor yi kon na bàyyi gëtt ga bu fa koo ko nekkee te ngir mucc ci bàkkaar ak lor googu muy lor jàmbur jullit te du tey jëf ji mu doon jëf incha allah dana baax wallahu taala alam. mbokk mi laaj nga koo xam ne day yëngu ci jaay ay kaamil ak di ko plastifier ndax dana am ngàntul sañ a laal téere yi te du jàpp. laal ab kaamil ti jàppoo ñi ñu xam ci ñu ko may mooy ab dongab daara ak ub sëriñ daara ci waxtu wi ñu nekkee ci daara ji nga xam ne dongo yi jàng ñu nekk ci ñoom waxtu wala leen ko may xëy na ngàntul liggéey ba ñuy liggéey ak nam demee moo ko laaj amaa leneen nag xaw ma ci lu maye mën a laal ab kaamil te fekk jàppoo wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na naafila yi ginnaaw tisbaar wala yor boo defee liñ santaane ndax dañuy tere nga naafila waat wala déet. waaw bu dee yor mu dañuy sib mu ëpp juróom-ñetti rakka bu fekkee nag leneen la ngay julli yéene woo ci mu nekk yor xëy na geneen naafila la suba dara nekk ci ginnaaw tisbaar yi noonu ñaar rakka wala ñeenti rakka lañ sopp mu topp tisbaar bu amee nag geneen naafila goo bëgg a julli ci waxtu woowu nit ki sañ na ko ndax bu demoon ci jàkk ci waxtu woowu dañuy sopp ci moom mu julli ñaar rakka kon bu amee geneen naafila gu am saba wala gum yéene def rek ngir jaamoo ko yàlla ci waxtu yooyu dana ko sañ waaye du doon nag rawaati bi yi nga xam ne moo topp ci julli yi nga xam ne moom dañoo xam ñaata lay doon wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne nag ku génn àdduna bàyyi ñaari soxna ak ay njaboot yu góor ak jigéen waaye am na nag ñu mbokkal ndey ak baay ak ay doomi baay yoo xam ne seeni baay bokk muy laaj kooku nu ñu koy miraase.
dañuy xaaj alal ji juróom-ñetti xaaj jël benn ba jox ñaari soxna yi ñu séddoo la ca des doom yu góor yi ak yu jigéen ñoo ko moom, góor ñaar jigéen benn. wallahu taala alam. mbokk muy laaj nee na ndax dagan na nit di lekk ñam woo xam ne ak góor jigéen moo ko togg. bu dee ñam wu dagan lekk dagan na lekk, ndax ñam wu yéefar togg sax sañis na ko lekk. bu dee lu dagan nga xam ne ceeb la wala laax la, ñam yooyu nga xam ne daal sartuñ ci ren di, bu fekkonte ne ab yéefar ko togg sañ ko lekk. jullit bi nga xam ne lim mu mën a xew ab jullit la, feeg dafa gut wala waxagut lu ko génn ci diine, la muy def bàkkaar la. bàkkaar boobu nag du tax mu génn ci diine ji, du tax ñu ne aw ñam di su ko lekk. allahumma muy lekk goo xam ne boo ko lekkee day tegtale encouragé ko ci la mu nekk, day tegtale nongu goo nongu la mu nekk. suba nag yaa ngi koy jàppale ci neen. bu fekkoon nag yàlla dogal mu di ko ñu jaay wala nga accès ci yow daal nga lekk ko, dara nekku ci. waaye bu leeree nag ne lekk gi moom day tegtale ne moom yow ànd nga ci la muy def, d'accord nga ci, su boobaa nag dagan ci yow. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku jëndoon ay carton yoo xam ne ay pont la def, nee na nag am ci pont bu wadd boo xam ne xamoo ci gën carton la bokk, nooy def? dugal ko fen rek. ki ngay jaay nag moom jaay ko la nga gis, bu ko ne carton gu mat la, waaye carton gii ma yaakaar la yow li ci nekk loolu laa lay jaay. bu jëndee bu fekkee ca la bokkoon te génn ca it moom wax nga ko ne ko néewoo ko manqué wut benn pont, waaye gii nga yor daal di ko gis moom laa lay jaay. su boobaa bu ca dara manqué it yow manqué dul topp, ndax néewoo ko lu manqué wut dara waaye bii ngay gis mu xool ko mu jaral ko jënd, boobu la jënd ci li nga ko wax. kon bu fekkee ne am na pont bu wadd te xamoo fu mu wadd fu mu bokk rek foo ko teg baax na, waaye li ci am solo mooy booy jaay leeral la nit ñi ne ko lii daal la lay jaay, bañ ko wax ne ko carton la boo xam ne benn ponk manqué wu ci, ndax lu leerul. wallahu taala alam. mbokk mi laaj lan moo xàjjale able ak maye ak saraxe. able li ngay àbb mooy loo xam ne da ngay mën a jariñu ci jëmm ja, waaye jëmm ja du manqué dara, day des. ab bool ci misaal mën nga ko àbbu def ci dara ba noppee dellawaat ko. paaka mën nga ko àbbu dagg ci dellawaat ko. waaye lépp loo xam ne boo ko àbbee lañ koy jariñoo day manqué, su boobaa loolu ñaan lañ ko war a defal wala su ko àbb. maanaam kenn wërta àbbu almet, ndax biran yañ cee taale dugal si waat. kenn wërta àbbu ab gaas, ndax lañ koy jariñoo ci gaas bi day ba noppee day wàññi ko. yooyu da nga naan may ma gaas wala may ma almet, waaw wala nga moom jox la nga jël lam la may. loolu mooy àbb. kon lépp loo xam ne dañuy mën a jariñu ci jëmm ji des fa boo noppee delawaat jëmm ji, loolu moo tudd àbb. li wuutale maye ak saraxe nag, sarax ku aajowoo lañ koy def, nga xam ne yow mi koy def it tuyaaba nga ciy séenu, da nga koy jox ngir tuyaaba, bëgg am tuyaaba suñu borom ci dimbale ku ñàkk ko aajowoo. maye nag ki nga koy jox doon ku ko aajowoo, waaye da nga koy jox ngir dëgëral li ngeen seq xaritoo wala mbokk goo bëgg bu gën a dund gën a dëgër, nga di ko jox dara ngir loola, waaye doonut lum soxla loo xam ne da koo aajowoo. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne soxna su jullit la di sëy ci ab yéefar, bu faatoo kan moo ci gën a yey, boroom këram wala ay bokkam? loolu de bu fekkee ni mu ko waxee nii la demee moom dafa dëgganut. jullit bu jigéen du sëy ci ab yéefar, boobu sëy baaxul, moom lu amul ñooyam. bu fekkoon nag li mën a am mooy jullit bu góor takk koo xam ne du jullit ku jigéen te bokk ci ahlu kitaab, muy nekk ab chrétien wala ab juif, dagan na. waaye lu ci mën a xew moom bu ëpp sëy tasee kilifteefu boroom kër day wàññiku lool, mbaa mu jeex sax daanaka. ba ci ay jullit sax ku amoon soxna, ñaar ñëpp di ay jullit, bu soxna si faatoo boroom këram de moo gën a yey ci sangu ko, moo gën a yey ci dugal ko ci biir bàmmeelam. waaye yu ci dul yooyu nag ay bokk ma ci gën a yey. jullee koog li jëndi fañ koy denc yépp mbiri ay bokkam la, ndax sëy bi moo taxoon boroom kër bi nekk kilifaam. bi mu faatoo sëy ba tas la ca des rek mooy kon sang yi ak dóor ko ci bàmmeelam ak bu ñu miraasee ñu jox ko wàllam, loolu la ca dese. la ca des lépp nag mi ngi ci loxoy ay kilifaam moom jigéen ja. wallahu taala alam. mbokk mi laaj ilimaan joo xam ne dafa am gàllankoor ci tànk bi ba buy toog du ko mën a lem, waaye da koy tàllal, ndax dana mën a jiite.
waaw lii tee nit mën a jiite mooy koo xam ne daa am ponk boo xam ne mënu ko def, ku mënta taxaw wala mënta wax yu mel noonu ñooñu duñu jiite ku man yooya ndax yooyu ay ponk lañ ci julli. waaye toogin wi nag ay ci teggi ni julli ba koy nekku ci ponk yi julli, kon ñàkk koo man du tee mu mën a jiite. donte nag liñ gën a taamu ci jiite mooy koo xam ne mën naa def anam yépp, bu dee day jiite ñoo xam ne mel nañ noona. su fekkee nag ñi ëpp ci mbooloo mi dañoo bañ mu jiite leen moom ba li gën moom mu bañ leen a jiite, ndax dañuy tere nit kuy jiite aw nit te fekk bëgguñu jiite leen. donte mën ngaa julli ko te ko ci woon benn gàllankoor néew teew sax bu nit ñi jiite leen neexul rek nga war a bàyyi. waaye gàllankoor boo xam ne daal day tax doo mën a lem tànk dong du tee nit ki mën a jiite julli. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dañoo demoon ci ab barab dafa jënd aw bay, nee na waxaale ba mu yàgg, nee na kañ doon waxaaleel may leen bay wa, nee na ñu wax may leen ko, nee na yëkkate woon nañ 10 000 bëgg ko jox sax waaye mu gàntu. muy laaj ba xam ndaxam loolu dagan na ñoom ñu jariñoo ko. lañ def wala ñu wax ko ba mu bàyyi njaay ma bëgg leen ko may di moomu leerul. waaye bu fekkee moom dara xewut moo jekki-jekki rek ci coobareem ne da leen koy may, boobaa dara nekku ci. li leerul nag mooy ñoom ginnaaw dañoo ñëwoon di waxaale bëgg a jënd moom mu bëgg a jaay, ñu dem bu yàgg mu jekki-jekki soppi ko ci. bu fekkee du lu ñu wax mbaa ñu def ko ñoom ba tax ñu meetu te jaay, boobaa dara nekku ci. bu dee yooyu nag la nag ñu xam lu mu doon. waaye bu dee moom daal coobareem moo jekki-jekki rek soppi ko, su boobaa dara nekku ci. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na lu war a nekk taxawaayu taalibe ci ñiy wax naan wuute yi am ci ayit yi fii ci Sénégal mi ngi tàmbali ginnaaw bi fi tubaab yi jógee, waaye ba fi tubaab yi nekk daawul am. ñu daan def ay télégramme rek ñu sukkandiku ci jox leen ndigal. loolu day jàpp naa ne ab taalibe waru ko amal solo, ndax du lu wér. waaxeex ci boppam moo ko weddi, télégramme yooyu ñuy wax it weddi ko, ndax saxal na ne ay xabaar yuñ daan jottali la ni ñu amee léegi ba tey ñu jékki-jékki ne weer yi feeñ barab sànq. bu ci julli ñu mësaan jot it ñenn ñi gëm ko ñenn ñi gëm ko sukkandiku ci, ñenn ñi gëmuñ ko duñ ci sukkandiku. loolu moo doon am naka jekk bi jëlee si fii ci réew moom ay télégramme mënu fa woon a yaatu, ndax dëkk yi fi amoon yooyu dëkk yu néew la ci Sénégal. ñi ëpp ci sëriñ si nekku ñoom foofu, kon yooyu dawul agsi ci ñoom. kon loolu nekkul lu wér. loolu nag jërut kon yàq sa waxtu ci waxtu woo xam ne yeneen yu gën a far yu gën a yitteel mi ngi ci kanam jullit bi war a lijjanti, muy lijjanti la mu benn njëriñ. wallahu taala alam.